man da ma jege ni nag ñëw wax nag yow feeñoo man maay feeñ man rek maay feeñ nii góor ma ne sama àdduna musuma cee voté daaw laa musa voté te xam nga ne man mi duma xale waaw daaw laa musa voté Sonko laa dem voté li ji loolu lu nga voté Sonko léegi pour jële fi système bii fi ne surtout Macky bi 1 milliard égale 1000 millions on a pris 60 et quelques milliards ne dañ koy jox askan wi am na ñu amul ñun Sénégal matuñu 20 millions d'habitants kër bu nekk boo fa duggoon ne 1 million 15 millions la 60 et quelques léegi li des ci 1 milliard bi anamu mais loolu métti mu ne xam nga métti eddu ay lébu yow nga tugaleel lébu mais xool kii moo may rey lu mu sax artistes yi xam nga bi ñu séddoo ku nekk ñaar la am 30 000 alu saan ko amadoo Bakar grand sama grand Abdoulaye ak yaa baax boo yaa ma dégg 30 000 francs comédiens yi ma artistes yi ñoom saa ne gars yi noonu dañ leen dajale ñu xam nga 1 milliard dañ leen jox ku nekk 30 000 ma la mais lii da ngeen koy gedd 1 milliard xam na ñaata million la 1 milliard non mais li amul waaye 1000 millions de francs CFA yow nga jël ko naan 30 000 francs alors 30 000 da tax nga jógee Thiès ñëw yow bu amul 1 milliard di nga dépassé chaque jour 50 000 francs artiste Sénégal non 100 000 chaque jour 100 000 comme 100 ans waaw te du jeex yow may yow la Sonko dafa neex doo feeñ ma rek maay feeñ maa ngi nii Sonko inshallah ci kattanu yàlla waaw at yi di élection prochain mooy toog waaw foo teg loolu yow mais mooy toog non mooy toog dafa yëm da nga ko gént wala day xeeñ wala day xeeñ dafa ñor xom dafa ñor di xeeñ yàkkal dañ koy yàq yow élection yi passe ma ni voté loo ko de non voté lu ma ko voté doomi xaraam bi waaye ma la foofu rek bu la tur bu la dara musuma voté sama àdduna daaw laa musa voté daaw te Sonko laa dem voté lu si dina war rek ko voté bu la dox wax na dëgg ama dinaa dee ba mais waaw yow élection yi koy voté Sonko mooy doon président prochain mooy nouveau président bi barki Rasulaay bu baax sama xol la ngi sedd ñoo fa ne sama xol la ngi sedd inshallah ci kattanu yàlla moo koy doon ku bëgg lu baax de mu ngay fa def ku bëgg lu baax Ousmane Sonko li mu wax lépp mais ani 94 milliards barki Ras yi ñu ko doon jiiñ moom waaw te moom moo ko dévoilé moom moo ne sàcc yaa ngi nii 94 milliards lañ wax ay tur waay yow waay dañuy fonto cey waay kon ñu daal ma jàpp ne yow sa carte maa ko moom 2024 inshallah ci kattanu yàlla yaa Sonko da ngeen duroo nag sa njoolaay bi nii yaa Sonko da ngeen duroo de Sonko de Amadou Bakar na moo jóg san nga wecc dafa lu la neex grand koy faral yow Sonko café Touba gi boo fa dul Sonko doon ma jënd Sonko grand ak yow te nga ñoo fal Macky Sall te Macky Sall dina teg fi terre bi kenn mënatu dem fii mais yëpp tamal nañu boo bëggee dem fii léegi da ngay dugg ci télé fu nekk di ko mais terre bi kañ lay daw juin la ñu waxoon lay daw kenn xamul est-ce que dina daw est-ce que dina daw moo jaaxal ñëpp de dama ne andale nag Sonko soo leen bëggee seen affaire baax andale nag Sonko mais base ba daloo ko mais ni mu demee la dala demee ni mu demee la boobu comprendre lu grand yow boo demee mooy si gars yi ñu jox 15 000 20 000 nga bokk rek déedéet man kenn joxuma dara man woo ma sa Macky Sall ok man dëgg neex yàlla woo ma sax Macky Sall ok xam na ko bu may seetaan télé ba gis ay kii parti dama koy sappe seetaan film ok maam da nga découragé ci classe politique bi da nga découragé ci ñoom ok bëri nga si morom nag mais Sall man sama benn carte bi moo fal Macky Sall quoi mais maa ngi koy regretté yéen géwél yi yéen a fal Macky Sall booy géwél ya géwél yi bàyyi Macky Sall yàgg na Macky Sall ba mu leen tëjee teel leen tëgg mais corona bi waaye corona amul ne existe pas amul corona na ñëw man ma géré ko waaw ma feebar ko corona comme que am naa fi 2 voix ma laaj malien bi bu dëgg ma ko élection ñëw koy voter Sonko laay wotal bàyyi li ngay wax Sonko laay wotal lu tax ngay voter Sonko kiyom bi nekk fi Mbaaw waaw mooy 5 mois ci def ko lan bi nekk Mbaaw siège mais siège ma su Grand Yoff la ne wala am benn siège Mbaaw non dama gis rek maa ngi doog a gis siège am waaw
seen ay mercenaires quoi avant élection yi ngeen naan Sonko la ñu Sonko la bu ñu gaaree car jox leen 20 000 ak t-shirt rek wala bourse sociale ngeen même élection yi passé gars yi mais même élection yi passé gars yi dañu meroon Macky mais kenn vote mooy loolu ah dinañ ragal loo quoi te taraxa yeeg yooyu nouveau président 2024 Sonko doo leen ko rëccu doo leen ko rëccu de gars yi naa Amadou Ba la bëgg a teg pour mu protéger kii yi mooy ministre bi yor sax déedéet dafa amul xorom sax kooku kenn da xam affaire du question xorom de kooku daal kooku du nit Thiago Silva mooy nuyoo sama gars yi genn waa nit daal kooku du nit kooku du nit bu tuddee kooku dañ koy gën a mere buy taba du taba nit Sonko day gagné. day gagné Sonko day gagné foofu. est-ce que bii gagné ñu sa gars yi sàcc ñu man dama naan bii ñoo gagné de ah ñoo gagné gars yi sàcc ko. waaw dafa leer nañ. kon baax na seen sama bii baax na xoolal seen i pexe jeex na. tur yi ñu daan jaar di sàcc yëpp la ñuy fat. tur yi ñu daan jaar di sàcc. moom lañ naan fat fat tur yëpp. wala ñu wàcc si mbedd mi rek ñu wàcc li tamit jàmm la mais waa Mali gënuñu leen quoi ñoom ni ñu wàccee ndayam si suuf ñun war nañ mën a wàccee noonu mais ñun nag ñun mooy loolu de mais Mali ñun li ñuy def sax Mali dajuñu ko mais ñun est-ce que du kii Moussa Sidini ni Sénégalais yi gëj a wàcc lan affaire Moussa Sidini xaw ma waaw boobu la gars yi gëj a wàcc de waaw gars yi jooy nañ Sidi Lamine Niass Sidi kat daa wax ngeen ne dafa bëri xuloo bëggul jàmm yàgg na leen wax de Sidi nee na leen kii ba ma bokkee moom avion mu bi livre franc-maçon la sama xol li tey ci moom Sidi waxoon na ko de